mbokk internautes yi safoo seetaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar Cheikh Bara Ndiaye nee na ki nga xam ni moo di maître El Hadji Diouf moom dafa nekk ci télé yi di saaga ak a wax lu ñaaw waaye moom am na lu xew ca këram loo xam ne du ko nettali kenn da koy jéem a nëbb moo di ab soxnaam bi nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu M Diop kookee nga xam ne moo di ñetteel ci soxnaam nekkoon kenn koo xam ne Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko doon denc ba ñoom ñaar ñu tàggoo maître El Hadji Diouf daal di koy takk ñoom ñaar sax am na ñaari doom ku jigéen kookee nga xam ne moo di soxnaam nag jamono ji ñu toll nii dafa am problème ak wàllum justice ndax dañ koo jiiñ lu jëm ci wàllum détournement fële nga xam ni moo di ca IPRES moom nag mu ànd ci ak benn xaritam ami d'enfance boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu N Dia moom Cheikh Bara Ndiaye mu ne nag loolee nga xam ne maître El Hadji Diouf jabaram ma ngi ca nekk bëggul kenn ku ko tudd moo tax ca conférence de presse ba moom Cheikh Bara Ndiaye maître El Hadji Diouf daf koo yàq lu mel ni xeme nee na sax daf koo saaga yoo xam ne kenn ñemewul di ko wax ci place publique loolee nag nekk ay mbir yoo xam ne moom maître El Hadji Diouf moom moo ko yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci kii di Cheikh Bara Ndiaye waaye nag moom daf cee indi ay firnde yu leer nañ ndax daf ko doon jéem a weddi jox na ko sax ba jox ko salle 3 ba nga xam ne moo di correctionnel fa nga xam ne fa la audition bi doon amee mu bëgg faa wane tout simplement que ne kii di maître El Hadji Diouf dafa nekk di def loo xam ne ñëpp xam nañu teguwul ci yoon mooy dóor doom làq doom tey jii Ousmane Sonko di doom ji mu bëgg a teg sur la place publique di dóor bëgg a làq ab soxnaam ne kenn bu mu ci wax loolee mënul nekk nag képp koo xam ne rek yow yaa ngi weer doomu aadama bés bu ñu weeree koo xam ne da ngaa bokk ak moom bu mu la métti bu mu la naxari ndax na nga ko defee ka nga weer nam ko méttee bu ñu la ko defee yow itam la même chose ngay daal di ressentir moo tax nag lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy def rek war naa sóor ëllëg buñ ko defee nu muy mel ci moom moo waral Cheikh Bara Ndiaye ne kii di maître El Hadji Diouf na def attention bu baax a baax ndax bés bu ko deful continuer di saaga ak a xaste moom dina génnee dossier saliba te bu boobay gën a métti ndax foofee la fa xew moo gën a doy waar mbokkeen def na ci sa foo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor seen jàngat ci AGT News